sama wéeruwaay ma fierté mon oxygène ci suñu maam Serigne Babacar Sy mooy góor ba ca barsàq tey jëflanteeg ñun ba tey yàlla nañu yàlla fayal suñu maam Serigne Babacar Sy amoo morom maam te jëfal nga yàlla sa borom tawfeex weesuwul sa xol di yëg Serigne Babacar Sy mayam ya war na ca réew ya fi ñuy jële dee ku mel ni Serigne Babacar Sy Malick góor gi ni mu maandoon noonu la bëree xam-xam yàlla ko mayoon mayi maam ya Serigne Babacar Sy Malick feeñu télé te ñëpp ko bëgg soxna Adja bi ndakkan mbuub Cheikh Imam Touré soxna Oulimata Ndour Alaaji Gora Sarr Seydina Ousmane Fall soxna Abi Souxa Sarr bëgg nañu Serigne Babacar Sy Malick taalibe bi si nekk ak fi muy jaar ak yow te tey moo raw ndax ñaari lamb lay nii tee am na ñi bëgg borom mante bi borom listiqaama borom xilaafa gi doomu soxna Roqee Njaay waalo waalo bi Serigne Babacar Sy Malick nee na ku am xalifa doo jaaxle waaye nee na ku am kilifa doo tardé suñu diine suñu waajur suñu tarixa suñu métier suñu daayra suñu yoonu Tiwaawoon Serigne Babacar Sy Mansour yaay suñu kilifa Sy Malick kuy taalibe te yaakaar sa kër Maam Maodo maa ngi lay ñaanal ndax sa ndam mooy ndamu kër Seydi El Hadji Malick ak tarixa Tijaani borom ba ne kaare bi yaa ko ndiru jikko xel yëpp ngi xel-xelu daw ñëw ci yow Sy Malick yow la Serigne Abdoul Aziz Al Amine teg ci xalifa bi tàngo ba kenn jooytul suñu maam Serigne Babacar Sy Malick ñu ngi ñaan yàlla jumaa ji eggee ci sa nguur raw nga rawaale ñu Serigne Baye Sy Mansour dawa utooku la topp yaa sagal yoonu Tijaani wayal dem maam bul gestu sa fulla wàll nga ko képp kuy taalibe Cheikh Ahmada Tijaani njëkkante leen jëm te yoon wa suñu diine suñu waajur suñu tarixa suñu métier suñu daayra suñu yoonu Tiwaawan di la bëgg rek sëñ Mbaye Mansour Sy di la sopp rek sëñ Mbaye Mansour Sy suñu diine suñu waajur suñu tarixa suñu métier suñu daayra suñu yoonu Tiwaawan barke Cheikh al Khalifa yow sama wasila ma képp kuy sa soppe maa ngi ñaan ci sa barke maam dundu njëriñ bu ñu fekkee suñu diine suñu waajur suñu tarixa suñu métier suñu daayra suñu yoonu Tiwaawan di la bëgg rek sëñ Mbaye Mansour Sy di la sopp rek sëñ Mbaye Mansour Sy suñu diine suñu waajur suñu tarixa suñu métier suñu daayra suñu yoonu Tiwaawan